kaddu Cheikh Mamadou Mountakha kaddu yoonu murid ànd ak suñu magum taalibe di suñu kilifa it sëñ Mbàkke yu fay mi fi nekkal sëriñ bi ci Dakar Cheikh Mamadou Mountakha moo joxoon ab lim ci ay waxtaan yoo xamante ne dañ ko traduire ci français traduire ko aussi tam ci arabe muy waxtaan yi mu defoon ci korité gi muy waxtaan boo xam ne dafa dëppoo ak actualité ndax dafa ñoo delloo si waat ci li nga xam ne mooy njàngalem Serigne Touba ndax ñun ginnaaw dañoo wax ne dañoo topp ci ginnaaw Serigne Touba foog ñu xam nan la ñu toppee ci moom Serigne Touba bu ñu topp ci moom dañuy xam ne ñaari tur rek la nangu woon mu doon aw turam mooy Abdullahi ak Xadimu Rasulillahi Abdul Xadim donc Abdullahi ji nom de fonction la da koy delloo ci jaamu yàlla Xadimu Rasulillahi tamit nom de fonction la bu koy delloo ci ne il travaille sur le champ apostolique du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu wax ci leneen muy li nga xamante ni mooy demi-finale retour di dox ci diggante Manchester City ak kii di Real Madrid war a amee foofu noonu c'est Manchester City di retour ci match aller ba nag ci fàttali ñoom ñaar dañoo témboo woon ku nekk benn bal la dugal sa kangu morom waaye match retour tey bii nag moo leen di tàqale la ñuy xam tey kan mooy dem sa final ba war a jàmmaarloog équipe bu Italie bii nga xamante ni mooy wuyoo ci turu Inter. fonkat mboolem ñi nga xam ne ñoo yeneen communauté religieuse yi nga xam ne ñoo bokk réew mi te dañoo mel nii rek ñu bokk ndey ak baay ni ko Cheikh Abdoul Ahad mu baax ma daan wax ñett ñoo xamante ne dañoo bokk ndey ak baay kii xees kii ñuul kii xeereer kenn mënu caa tam moromam ñu ragal ko ñeme la yow donc il faut ñu xam ne ñoo bokk lépp loolu la sëriñ bi woote daal di wax ne itam nag dëgg la xam nañ ne tàllal nañ ñu loxo waaye nee na bu ñu tàllalee loxo it ñun ñaari loxo lañ leen di tàllal loolu nag ñun taalibe dañ ko war a jëfe gi dañ ko war a dox loolu tax kon kii jiite réew mi am na ci wàll moo tax sëriñ bi indil ko waxtaan wi jox ko muy ab lim boo xam ne li ci des moom defe naa sëriñ Mbàkke yu fay ak ñun ñi ñëpp waa Hizbut Tarqiyyah dinañ fexe ba yaatal ko suñu kem kàttan ba ñi nga xam ne mooy concitoyens yi jot ci suñ ci jotee daal dinañ xam ne ñoo xam ne dañoo mënta séddoo seen dara ndax dañ ko bokk muy tey ëllëg foog ñu gën a joxante loxo te xam ne sëñ bi am na kàddu yu mu ko tëjee muy lu am solo nee na boole suñu bopp gii ñuy def nii suñ ci góorgóorloo li ñu bëgg lépp dinañ ko am kenn ku ci ne li ngay def di ci sonn am na ambition boo am na loo bëgg waaye li lay tax nga am ko garantie boobu moom la wax ne buñ boole suñu bopp nañ ko am te bu ko sëñ Tuubaa waxee ñëpp dinañ ko nangu ndax fi mu jaar ak fi mu dem kenn la woon monsieur surtout ànd ak moom waaye bi mu demee ba dellu si mbooloo sax xalaatu ñoo jaar foofu jaaroon te moom kenn la woon kon bu nee nag bu ngeen defee lii di ngeen am jàmm ji ngeen wut kon nañu rafet jot ci jàmm. alhamdulilah ginnaaw bi nga xamante ni amati nañ ay kilifa yoo xamante ni ay kilifa yu mat kilifa lañ donte mosuñ koo ñàkk waaye comme na ko suñu mag ñu baax ñu daan taxawee rawatina mu mel ni maam Abdou Aziz Dabakh comme ni nga ko baaxee daan defee saa yu réew mi tollaan fii muy génn di wax ak ñi nga xamante ni mooy njaboot gi. waaye gis nañ ne tamit nga xamante ni mooy ku tedd ki ku fi teewal ku tedd ki di Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg loolu te wér yébaloon ab délégation bu am solo ci njiital Serigne Bass Abdou Khadre yàlla na fi yàgg te wér ñu demoon palais seeti ki nga xamante ni mooy président Macky Sall wax ak moom si li nga xamante mooy situation yi nga xamante ni mooy xew si réew mi mu nekk tànk yu am solo lool di wax ne tànk yu ñu fa doon doxee yëpp yàlla na ko suñu borom bi sottal yàlla na yàlla indiwaat jàmm fi nga xamante ni mooy Sénégal ndax Sénégal kat jàmm rek lañ fi mos a xam jàmm rek lañ fi mos di dégg kon jàmm jooju noonu yàlla na fi dellusiwaat donte jugut fi waaye yàlla na fi continuer di am yàlla na fi continuer di sax te it ñi nga xamante ñoom la ñuy waxat ñu bañ koo dégg rek yemale ko si dégg-dégg yi waaye dégg nay ànd ak jëf ndax mooy yëfu taalibe